boo demee ci école ba classe ba ngay jàngee seen classe ñaata la seen classe ñaata élève fay jàng gis nga élèves yi buñ matee juróom fukk wala juróom benn fukk nuñ mën a toll ñaataa ci demoon daara am na ci ñoo xam ne mosuñoo xëy ci daara mosuñ caa gont dañoo mat a jàng rek ne ca école ba am na ñu demoon daara waaye ñaataa ci wàcc waxuma la mokkal ñaata ñoo ci wàcc alxuraan rek boo doon compter ña fa mokkal matuñ fukk ndem ña fa wàcc mat nañ ko léegi yow mi jàngoon alxuraan ba mokkal dem ca école ba dajee fa ak ñoo xam ne mosuñoo dem ci daara wala bañ demee ci daara tuuti lañ fa jàng mu wàcc ñu alxuraan mukk lañu alxuraan nga bëgg a yem ak ñoom tardé nga yaa ngi caaxaan da nga leen a war a rawee loo xam ne oto mënu koo daw faw nga def ko ci sa bopp bi ñii ma bokkal classe kenn du ma ci moroomu kenn du ma ci moromante kenn bu imtixaan jotee bu ixtibaar jotee dama leen di rawee lu bari ka war a doon sa nawle mooy ka lay jàngal waaw ndax yow da ngaa demoon daara jàngi alxuraan ba mokkal yëmoo ci ñaata téere nga jàng ñaata téere nga jeexal yaa ngi ci majaalis jàng daaw ba ren loolu dafa war a feeñ ca njàngum école ba moo tax góorgóorlu leen te bàyyi xel ixtibaar ak imtixaan yi ci seen kanam yépp at mi naa am naa muaddal du sa ndam mooy maay première loo bon maay deuxième maay troisième rek te léeg-léeg sax nga ne ci classe nag jël première te fekk classe ba baaxul waaye sa première bi tekkiwul dara mën ngaa nekk ci classe masalan ñu laaj la ñaar fukki tomb nga am fukk ak juróom raw ci classe bi jël première am na beneen classe boo xam ne ka fa jël troisième wala quatrième am na fukki tomb ak juróom-ñaar kooku du sa morom moo tax première gi bu mu la war de faxal ba bu ñu la laajee ñaar fukk indil ñaar fukk wala loo bon nga indi fukk ak juróom-ñeent ak genn wàlla am déet góorgóorlu leen xam ne caaxaan fo sànq ay waxtu amul benn maanaa réccu rek lay jur te booy réccu dootu am njariñ ndax jamono wees na bu yàgg yéen ngeen góorgóorlu xam ne école boo